asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu ci tomb boo xam ne bii mel na bu jara waxtaane la muy loolu ñuy wax criminalisation du viol. Viol mooy yàkkataan ci baatu wolof, mooy sàkku jigéen ci lu àndul ak coobareem, nga xam ni mel na tolloo na ak jamono. tomb bii ñuy waxtaane nga xam ni bala ñu cee dugg sax di ko tënk ci kàddu yu gàtt, dañuy ñëw ci xale boobu nga xam ni moom la waajuram génnoon fan yee ci ginnaaw. moom ci boppam sax àdduna am ñeneen ñu àddu ginnaaw ba ñoo xam ne ñii jaar nañu fa mu jaar, ñu leen di tudde ay miis. réew mi lëmbaajoo, coow li juddoo ci loolu, journaux yeeg réseaux yi sociaux yeeg yépp di ci waxandoo. loolu de image la bu xaw a raglu ci réew nga xam ni information yu am njëriñ sax amatul ci réew mi. nit ñi daal lu yéeme ci anam yu demee noonu rek lañuy xaar bu dikkee kenn ku ne naan am njaay indi jóob. ñun nag kàddu yi ñu ciy wax du bari. dégg naa ñu wax ki nga xam ni kii moom mooy xale bi ko organisé woon ne da cee addu yoo xam ni yi ñëpp balaame ko ba mu génn moom sax di jéggalu. kàddu googu mu wax am na ku wax lu ni mel, wala am na ñu wax lu ni mel, te xëy na ñooña attaqué wu ñu leen. kon ndax dafa am 2 poids 2 mesures. su toogoon seen kër dégg naa ko ci. jamono bi du jamonoy toog ci kër yi, loolu moom àddinaa dox ba àgg fa, ku mu neex ak ku mu naqari. koo fi gis mu toog ci këram wala ay doomam toog ci seen kër daa mën boppam rek xëy na. te ñu mën seen bopp sax te yar ba des sax mënuñoo téye seeni doom ci seen kër, waxuma la nag ku sa loxo jotul sa ginnaaw. kon toog ci seen kër moom wax bu yàqu la. liy wax ji am njëriñ mooy fexe woon ba yar xale yi ba ñu xam fi ñu war a yem, di leen yee, di waxtaan ak ñoom, di leen soññ, di leen contrôler, di leen luññuti ci seen dugg ak seeni génn, di xool seen génn waxtu ak seen génn seen ñibbi si waxtu. yooyu moom rek lañ ci am ci jamono ji ñu méngool, parce que loolu la àddina doxe, ku mu neex ak ku mu naqari. ci wàllu woowu li ñu waroon a wax mooy monde Miss monde bu bon la, bu bona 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 bon, bu bon fu bon di yam. ndax doomu gor su summeeku ni ko ndeyam jure woon, summeeku ni ko ndeyam jure woon, bikini akub silip wala combinaison, nga génn di waccax ndiku ci kanam mi ay góor, loolu musiba naaru lay la. dem nañu nag ba banaliser ko ba dootul dara ci réew mi. moo xam ne nee ñu ay jullit lañu, ay gor lañu. en tout cas doomi gor yu set wecc ya, am yar, amub defar, ñu teg leen ci yoon wi ñu war a jaar. seen xel xalaatul dem di jéem a nekk miis. ki ñu ne yaay miis dañ laa nax, mooy yaa gën a rafet ci Sénégal, dañ laa nax. ñi la dàq ngi toog ci kër yi, dàq la jikko, dàq la jëmm, kon dañ laa nax. on t'a induit en erreur. daal di lay ruux nag, saxal lay laaf. ñi fi jaar ci miis néew na ku ci am mujj gu baax. li may wax nag xam ngeen ko, parce que man gëstukat la. monde bu bon la. ñu ci bari dañuy mujj di tox yàmba, di naan sàngara, di jaay seen bopp, di façon cagatu goo xam ne gi prostitution déguisée lay doon. néew na ku ci am mujj gu baax. moom Miss organiser ko cim réew, lan la mës a indil Sénégal? lan soo jëloon
décoration Miss Monde sax mënoo fi indi dara moom laay wax ci football bi lan la si football mësa indi Sénégal lan lu muy indi rek lekk na lu ni toll xam ngeen ci dara lu mu fi indi rek préparation joueur yaak ya ca topp seeni prime lu mu fi indi lekk na lu ni toll wala mu romb ko am réew bu ndóolee day xam boppam xam fi muy yem xam alalam fan lañ koy dugal affaire Miss du lu baax cim réew baaxul cim réew loolu la ñuy wax baaxul kër baaxul àll bu diine passé dañuy indi ngor rek indi jom rek indi fulla indi fayda sa doom toll ci war a jàng toll ci war a am bac toll ci war a dem université diggante soosu su fekkoon ne góorgóorlu nga tuuti rek yàlla dimbali ko mu àggale am njàngam la muy am ca njàng ma moo gën a lew moo gën a sax moo gën a yaakaaru bu fekkee ne njàng mooma yàqu ko waaye nga jënde ko lan yu bon yu ñàkk fayda ki koy organiser nee na moom 200 millions la ciy dépensé waaw ku dépensé 200 millions looy xaar en retour lan ngay xaar en retour loo ciy séentu kenn du sànni 200 millions ci frontière monde boobu baaxul yaayu xale bu jigéen bi moo ko waxal boppam ci gémmiñam ñépp dégg nañ ko nee na ay bokkam kenn àndul woon ci mu jël doomam di ko dugal ci loolu kon luñ ko war a wax ñaw c'est bien fait pour toi sa mbokk yépp di ay bañu rus taxaw àndandoo ne la lii ngay bëgg a def ànduñu ci yaa ko wax nag waxuma ko sans exception ñépp ne la ànduma ci yow nga ne damay dëgërante bopp pour lan dugal sa doom ci lu ñàkk fayda jàngam yàqu ñu biiral ko nga wax nee nga dañoo àgg ci moom nangam yooyu ay caaxaan la wax yu ku daanu ci saret ñu ñëw nag ci kon tomb bi nga xam ni moom la ñu doon bala ñu ciy ñëw ñaata yoon ngeen ko wax ñaata yoon nga fiy dégg ñu ni kenn du ko maye ndax day jàng léegi yow mayeetoo ko yàq jàngam ci ay caaxaan kon boobu itam benn laaj la ñu jàll ñu ñëw ci kon tomb bi nga xam ni moom la ñuy wax muy criminalisation saa yoo xamee ne tey benn citoyen sénégalais xëy na sa dëkkandoo bii ci sa wet porter plainte léegi ne diw dafa àgg ci man wala diw da doon yàkkataan sama doom yow bala ñoo wax dara quel que soit ton grade quel que soit ton âge loo mën a am ak noo mën a mel la ñuy jëkk a def mooy jël la yóbbu police garde à vue loolu la ñuy jëkk a def loolu lu muy tekki mooy ñun ñi ñépp Sénégal góor goo fi gis muy dox di dem sursis nga nekk sursis commencé nag ca ña nga xam ni ñi ngi majeuragul xale bu góor bu fi am fukki at ak benn jëm ñaar fukki at ci guddi gu bët setagul nga ne ci réewum Sénégal mii laa wax waxuma laa nag magi mu kàlla fi moom gune gu jigéenay dem léegi porter plainte diw wala grand frère diw wala baay diw wala tonton diw dafa àgg ci man la ñuy jëkk a def mooy jëli la yóbbu tëj dëgg la ak du dëgg seen yoon nekku ci loolu mooy lii ñu leen di wax bu ngeen taxawoon wax mën na laa lalal ndëgg sërëx taxaw ca bopp koñ ba wax yónni nit ne ko kaay wol ma baay diw nga ñëw taxaw ak moom ay seede ñooy taxaw daal ne effectivement gisoon nañ ko mu taxaw ak moom bërëb sàngam wala ñu ne waxtu sàngam gisoon nañ ko mu dugg këram yàlla bu la yónnee message nag sa téléphone nga dof-doflu di ko tontu yàlla boo fa wax waxi picc ak waxi ku ñàkk fayda loolu bés bu ngeen demee ci yoon buñ ko toppee dañ lay tëral fukki at ak juróom kaso sa àddina yàqu kon nañu wax ci waxu viol bii lii lu jara lijjanti la cim réew gune gu jigéen génn kër ndeyam ak kër baayam sol dàllam romb téeméeri buntu kër ak juróom-ñeent waaxu dugg ci genn kër fekk fa góor ñu nekk fa seeniw nekkin ba mu neex ko mu génn dem seen kër ne daf maa violé yi waxu lu mu doon loolu it daandu ci sareet mbokk yo jóg kirti karta coow mën naa am moom moo ralal na gësërax te loolu saa yu amoon tey li jaadu woon mooy kenn waratu fa waxu viol gune gu jigéen
bu xasee ba sol dàllam dem seeti góor lu ko fa fekk mooma. gune gu jigéen bu solee dàllam dem ci auberge wala hôtel lu ko fa fekk mooma. loolu kenn du ko rafetal. bu toogee ca kër baayam ñu fekk ko fa nag wala ñu kar ko ci mbedd mi wala beneen anam ci école ba wala lu mu mën a doon loola sax mën nañ ko comprendre wala ñu siif ko ci àll yooyu yépp. waaye añ ba suur reer ba suur sangu solu defaru tenkam romb bunt yu la neex xam fa nga jëm waaxu dugg fa lu la fa fekk yawa dëgg dañ koy wax te yàlla tax. lii nag buñ ci teelu la wax nag léegi Sénégal ñun ñépp ñu ngi ci xatar. loolu kii di wax la violeuse qui crie au viol. dikk léegi am lum la ñaan nga bañ wala am lu mu soxla ci yow nga bañ wala mu mere la wala sax nit mere la fay ko xaalis moom ne ko danaa la jox 3 millions boo nee diwa ma violé. coow Adji Sarr daanoogul am na ñu wax ne looloo nga ca biir te nuru na ko de ndax mbir mii moom lu ni mel kenn mësu ko gis. li ci nekk ci ay nduxum ay ñàkk leer ay zone d'ombre de part et d'autre nag fu ne. loolu kon nit ñi war nañu xoolaat waxu viol bii ñu teeyaat ci état bi jëlaat ci yeneen mesure wala boog ñu ne assemblée nationale xoolaat ko ñu xam ne lii nga xam ne moom la ñu jël muy épée de Damoclès tiim bopp góor ñi ci Sénégal yépp mooy suba kenn ku ne ci ñun mën ngaa tëdd fukki at ak juróomi kaso yoo xam ne yi kenn du xam foo koy yenni ko doo xam foo koy layee. même boo demoon ba tëddoot sab der taq dootuloo set lu dul bésu penc ma te loolu war nañ ci wax. mbokk yi lii daal moom bu yóbboo ñu tàmbali cee réfléchir tàmbali cee xalaat tàmbali cee seet ay pexe bala mbir mii di ëppi loxo ndax nag Sénégal moom ñépp a ngi ci xatar muy man muy sama moroom képp koo xam ni kii daal yaa ngi dund ci réew mi jàppal ne loolu moom sa danger la. suba jigéen mën naa dem yuuxu daf maa kii àgg ci man ñu lalal la ko planifier ko nag planification boo xam ni soo moytul bala sa der di set dana fekk nga tëdd kaso ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.